scientifique dégg nga ñi science maanaam wax yi da koo mag yàlla xam ne alxuraan ni mu rawee science ëpp na moo tax dëgg la de léeg-léeg ñoom ñu découvrir loo xam ne si xam nga découvrir sax moo gën a doy waar ñu découvrir mooy loo xam ne mi ngi fa woon da nga ko gis doon donc mooy iktishaaf mooy loo xam ne mi ngi fa woon waaye da nga ko gis doon loolu ko yi mën a jombal da nga mën a jombal benn jullit benn waaye am marin la ci biir ndox mi maanaam liggéeyam foofu la daa ma sa découvrir dara foofu ñëw di ko wax benn jullit ne ko loolu day laay ji yàlla indi na koy sooratu Nuur mu ne ko nga ne la mu ne moom daa seetlu ne jën yi nga xam ne ñooy dund ci ndetti géej mooy fa mu gën a xóote foofu ay lëndëm dafaa nekk yoo xam ne lëndëm yi dafa tar lool ba maanaam jën yooyu sax bët yi leen yàlla sa borom defal maanaam lumière bi moo gën a yaatu yi nga xam dañuy dund ci kaw waxee loolu ba àggal jàppe ko lu kii waaye ne ko loolu yàlla tudd na ko aw ka zulumatin fii bahril lujji yaghshaahu mawjun min fawqi sahaabun zulumaat ba'duha fawqa ba'd idha akhraja yadahu lam yakad yaraha loolu mu daan ne dugg naa ci lislaam ndax wóor na ma ne Muhammad mosu dugg ci biir géej wax na dëgg de sallallahu alayhi wa sallam Makka amutoon géej yéen yàlla mosu dugg ci biiru ndox waaw mosu waa dugg de mboolem réalité yi nga xam ne si maanaa alxuraan da koo indi da ngay xam ne ki bind kaw bi mooy wax suñu xoolal ngay dox ba yàgg avion jekk-jekk dal ci kaw montagne o nees kañ la ko yàlla waxoon lool wa yunazzilu min as-samaa'i min jibaalin fiha min barad yàlla Muhammad daan dugg ci avion yi dem ak ñëw sëñ bi alxuraan li muy wax moo mag fuuf science moo tax ko fi jàng science ba ñëw sëriñ bi yow da nga war a diglu waaye ñun waruñu laa diglu dégg nga ñi jàngut nag nga xam ne xamuñu alxuraan ñooy xaw a ne yoo kii li wax sëñ bi li alxuraan wax a gën a garaaw te boo ko seetantalee tuuti rek mën nga ko jubbanti yow yaa koy jubbanti moom du la jubbanti de mi ngi mel ne nuxaat yi rek nuxaat yi léeg-léeg day yóbbee ñu gàk naan waaw laay ji ni xoolal rek laakini raasixuuna fil ilmi minhum wal mu'minuuna yu'minuuna bimaa unzila ilayka wa maa unzila min wal muqiimiina waaw lu ko war a nasab wal muqiimiina dem leen seen yoon wal muqiimiina sëriñ bi naxu daa tardé dégg nga naxu dafa tardé dafa soso alxuraan léeg-léeg muy waxee noo xam ne si doo xam xoolal wax ji bëri ji nekk ci inna lañ miinoon inna haadayni lañ miinoon yu mel noonu li dal nuxaat yi moo dal ñi nga xam ne wàllu science ci la yëngatu ñoom tam alxuraan moom dafay nekk nekkul téere boo xam daa ñëw di lijjanti lu jëm ci wàllu histoire di ko def ay détails wala ci wàllu science di ci def ay détails waaye loo découvrir lu nekk boo seetantalee ci alxuraan da nga ci fekk soo ko seetantalee da nga xam ne lii yàlla sa borom mi bind kaw ne bi waxoon na ko bu yàgg-yàgg borom bi subhanahu wa taala tekki ne géej gi nga xam ne fi lay waroon a gën a mën a toppee yàlla nag fa la moo yàlla yi gën a bëri moom fii dégg naa ko fii maanaam am fu ñuy wax sali fii waaw dégg naa ko fii yàlla na ko yàlla umpale dégg naa lu bon a fa am dégg naa ko lu bon a fa am na barab yoo xam ne moom xam naa ne romb ko dong wuur yàlla xam na ko ay nit ñoo xam ne fii soluñu dara na leen seen lay juree woon ay waxambaane ay góor ak jigéen suñ bi loolu araam na yàlla xam na ko loolu wóoru sax takat duñ ko yëg paccax ci ndox te kenn sulu dara du góor du jigéen bu fekkee tubaab bee yaree noonu ne tubaab bi li mu yër baaxut bu fekkee tubaab bee yaree noonu ab yaram baaxut nit day am kersa xoolal maam Moussa aw nitam dañ daan sangu fi barab kenn du sol dara moom day dem ca fële ngir bañ ñu gis daraam wute lool ak suñ jamono ji nga xam ne bu tàngooree jamono tàngoor rek naa lañ koy def jamono tàngoor yéen tàngoor yi xanaa xamu leen ne sawara la ñuy upp xanaa xamu leen ne sawara yàlla wala ñuy upp moo tax mu tàngoor wi am ngeen bëgg a féexloo ci tàngoor wi ca géej ga vacances yii bu amee dégg naa wóor ma nag waaye dégg naa ñu bari foofa la ñuy dajaloo bu fa teg su tànk de bu fa xand de bu la àddina jaral loolu laa la wax ne bu fa jaar
fa jaar ci kaw suus fa jaar tek beut di ngay tek beut jigen ju la aram rek dafa mën yak sa xol bi lay yak yeen ko yeen xeb lol de waye lolu day yak xol jigen ju rafle wo nga jakarlo mo day yak xol da koy yak lak sa dana mo bi lay def du doxati di do lele nga xey do Cheikh Ibrahima Khalil Lo hafizahullah da man misal day wax ne ab neek bu ko mbolo nekke te ken sulu dara ñepp dañu rafle wo ken sulu tubay ken sulu mbubu waye da lëndëm amuñu problème ñepp xam nañ ne la dafa lëndëm ken gisut ken waye bu amé ko ñew bëgg jëm ci manana lampe bëgg ko taal say li ngay def lu doon ñepp koy wax na ñepp man dama leen laaj koku lim na def dafa haram wala dafa haram wala talam da haram ndax jimmi talamp bi lañuy waye dafa am lu ci juddu dafa am lu na juddu ci talamp bi moy ñu xamne nekata dafa lew da am nekata ken sulu tubay yalla ñu yalla dimbali ci tawhid yalla ñu yalla dimbali ci tawhid baatu la ilaha illallah yalla mujj sun lamiñ baatu la ilaha illallah yalla nako yalla mujjal sunu lamiñ japp na ne julit ñepp bëgg nañu tawhid dañ ko dut xam rek lolu motax bëggon na ay tomb yu ma neewon na ko tuddu ngir la biire ko kep ki wo nit ñi ci yalla nga and ak muñ ta xamne leg leg li ni mas nga ci nek li ni mas nga ci nek kadhalika kuntum min qablu famanna Allahu alaykum ñewonte nit ñi yërem leen wallahi ñu bari ñak xam rek mo leen japp wallahi dañu xamul waye ñu bari dañoo dox seen digënté ak dëgg ñewonte leen fa bima rahmatin min Allah linta lahum walaw kunta faddan ghalid alqalbi lan faddu min hawlika lu jidop fa'fu anhum lu jidop wastaghfir lahum lu jidop lo ngi sax ni sa jëflante ak nit ñi na nek jëflante bu rafet bul war kenn bul wuru kenn ko jëflantel na bëgg jëflante waata yow ndax kat yow da nga ne maag Muhammad ñoo bokk pas-pas sallallahu alayhi wasallam man baat bii nga xam ne dëgg la xam naa ne ci laa bëgg askanu waaye su ma ko waxee rek dana tiit mooy sunni laa ndax mooy man kon Muhammad rek laay waxi lu mu def rek laay def ndax moo xoolee sama bopp nat sallallahu alayhi wasallam ci ni may doxee est-ce que wu yéesuma ko est-ce que ni mu daan waxee laay waxee est-ce que ni mu daan jëflante ni laa jëflante problème bu am na foofu de loolu diis la saa boo nee man sunni la mooy Muhammad la copier li muy def laay def li muy wax laay wax moo tax bu leen sukkandiku ci baat yi sukkandiku leen ci jëf yi nit melut na mu wax na mu jëf rek la mel amoon na ci biir julli ñi ngi daan wax ne amanna billahi wa bil yawmil akhir borom ne na wa ma hum bi mu'minin yukhadi'una Allah walladhina amanu te loolu jamono ji nekk mën naa am beneen bi mooy ànd ak xikma nag du mooy bañ a wax dëgg waaye dëgg fenn fu ci nekk ak fañ ko war a waxee nga waxe ko ak nañ ko war a waxee te bàyyi xel baatu iin ci làkk olof iin bu duggee ci dara rek da koy soppi wax iin muy wax iin toog iin toogiin lekk iin lekkiin dafa am lekkiin am toogiin am waxiin su ci iin jooju dugg rek day doy waar jenn waaye neewoon na genn góor gi góor gi yow xanaa jàngoo julli mais ni ngay jullee surtout garaw na te paa bi laa wax nii muy borom bi jaaw paa bi ne ko man de xaw ma xam julli xam naa ko wala su ma jàngu teggini julli jàng teggini wax jàngoo ko teggin dafa am solo ci lislaam waxiin dafa am solo ci lislaam rawatina borom bi jaaw nga xam ne daa yàgg ci loo xam ne mën naa am sax demewul noonu man naa am bu xamoon dëgg moo la ci gën a farlu moo la ci gën a góorgóorlu saxaaba yonent Yàlla Muhammad bi ñu dugg ci islam am na ñeent fukki at daanaka ay juróom fukki at seen li jiit lépp Yàlla borom bi far na ko mu jeex qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf yàlla nu yàlla may tawfiq dimbale nu wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin